wa jaahu jibrilu fi gaari xira min baadi 40 aaman gabara. ci dars bale jàll yaakaar naa andi nañ ci ay dalil yu leer nañ yu saxal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yónni. léegi nag ñu bëgg ñëw ci xissab yónni gi ak fi mu jaar. ñuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbirum waxyu muy ñu xamal ko ne ko moom kat moom la yàlla di yónni, moom la def waasita digganteem ak nit ñi ci lépp lu muy digle ak lu muy tere ak lu muy yoonal. laazim la ci nag kon mboolem yiw ak xéewal yuy agsi ci moom lay jaare, ndax xéewal yooyu kat day lëkkaloo ak ndigal yi. waaw maanaam jàmm ak yiw yii doomu aadama di am ci àddina boo àndee ak topp yàlla mooy xéewal, waaye bu ànd ak topp yàlla musiba la. dégg nga loolu tax buñ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy waasita ci bépp xéewal, loolu rek doy na ci pour nga xam ko. ndax xam nga ne mboolem topp yu baax yi ngay def yëpp ci moom la jaare, te topp yi nag ñooy lëkkaloo ak xéewal yi. kon kay mën ngaa wax ne xéewal yëpp rek ci moom la jaare, muy topp yi ak xéewal yi nga xam ne moom la yàlla di defal kii topp. léegi yónni googu nag mi ngi tàmbalee ci gént, maanaam ñu ko daan wan nga xam lu mu gént rek day xëy gis ko. nubuwa gi ci loolu la tàmbalee, comme ni ko sayyidatuna Aïchatu radiyallahu anha nettalee ci xadis bu wér boo xam ne mi ngi ci saxiixul Buxaari. waaw wax ne daan def lépp lu mu gént rek bu xëyee gis ko ci suba teel. loolu wax nañ ne def na ko li tolloog juróom-benn weer njëkk ñu koy yónni. ginnaaw bi nag nubuwa gi tàmbalee dikk nag mu soog gis Jibril daal. bokk na ci waaye nag daana ko dikkee ginnaaw bi ci ay anam yu wuute yoo xamee ne Cheikh Mouhamadul Hasan wuldu Ahmadul Xadim nga xam ne ci boroom xam-xam yi Mauritanie yu mag yi la bokk, kii na ko way na ko. dégg nga danañ ci dikk insha allahu taala. waaw kon wax na ne wa jaahu jibrilu fi gaari xira min baadi 40 aaman gabara fi yawmin ithnayni bi surati al-alaq salla alayhi llahu faliqul falaq. nee na jibril dikkal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko xamal ne yàlla yónni na ko, xamal ko ne ko yow mii daal yow la yàlla tànn nag ci bu leer naññ boo xam ne sikk sàkk amu ci, def la ngay waasita digganteem ak nit ñi. yow la yàlla yónni ci mboolem nit ñëpp. nee na loolu mi ngi ko fekkoon ci fa ñuy wax xaaru xiraa, am xunti la mu nekk ci bërëb bu ñuy wax xiraa ab bërëb la boo xam ne diggam ak Màkka mi ngi toll ci ay juróomi kilomètre. xiraa juróomi kilomètre xam naa xëy na wala juróomi kilomètre yu manqué tuuti rek. léegi nag xiraa moomu doj woowa noonu aw doj la. léegi nag xiraa dafa am xunti mu fa nekk. xunti mooma nag dafa am ay nit ñu fa daan nekk di jaamu yàlla di fa wéet daal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam da koo bëggoon lool, daan bëgg di dem ci bërëb booba di fa dugg di fa jaamu yàlla, ndax moom gis na waa Quraysh niñ daan dundee mu xam ne lii ak réer la, di jaamu ay xërëm di sujootal seen yooyu noonu. mu xam ne lii daal jaaduwut, lii nii yeyoowu ko, yàlla rek yeeyoo jaamu, yàlla rek yeyoo sujootal. mu fa daan wéet nag daan jaamu yàlla. ñun nag xamuñ ban xeetu jaamu yàlla la fa daan def, waaye Cheikh Ba xafidahullah wax na ne liñ gën a jortu daal moo dina jaamu yàlla xalaat la fa daan def, jaamu yàlla xalaat. xamuñ nag ban xeetu jaamu yàlla, waaye rod na ci saxiixul Buxaari yi ñu daan ne yataxannasu fiihi wa huwa taabud, maanaam mu fa daan jaamu. xamuñ nag ban jaamu yàlla, waaye Cheikh Ba nee na liñ gën a jortu moo dina jaamu yàlla xalaat la. léegi nag biñ demee ba wax yu di bëgg a ñëw, nee nañ dañoo seetlu ne sallallahu alayhi wasallam da koo gënoon a bëgg, da ko daan faral di def lu baree bari gën a fonk dem ca barab booba. nga xam ne bu ñëwee Xadija da ko daan wutal ab yóbbal bu doy sëkk. bu ñëwee mu nekk fa di fa wéet di def jaamu yàlla gam fa daan def ba yóbbal ba jeex mu daal di ñëwaat yóbbuluwaat daal amaat Màkka ab diir daal delluwaat ca xaaru Xiraa nekkaat fa. dégg nga wa hakada nekkaat fa ab diir
boobu la jamono yi wax yu gi di bëgg a ñëw daal muy toll ci ay fanweeri at ak juróom-ñeent jàpp ñeent fukk ci la gënoon a bëgg wéet googu noonu muy dem ca xaaru Xiraa. léegi nag ba ci bi muy toll ci ñeent fukki at nga xam ne am na ñeent fukki at ak juróom-benn weer dégg nga waaw ñeent fukki at ak juróom-ñaari weer wala xeet yooyu ñeent fukki at ak juróom-benn juróom-ñaari weer muy ca weeru Ramadan ga. ci la ko Jibril dikkal fekk ko fa wax nañ ne nag liñ gën a foog mooy ñaar fukki fan ak benn xeet yooyu ci Ramadan ci lañ ko gën a foog ne moom la tollooloon daal di ñëw fekk ko fa daat koy xoj bés ko bu baax nee na daal ne ko iqra jàngal nee na ma ne ko déedéet man mënumaa jàng ndax boobu sallallahu alayhi wa sallam mënutoon a bind mënutoon a liir nee na mu daal may jàppat tàncaat ma ci boppam bu baax a baax ñaareelu yoon ba ma xaw a sonn daal may soog a bàyyi daal ne ma iqra jàngal nee na ma ne ko déedéet mënumaa jàng ndeysaan nee na mu daal may jàppaat ñetteelu yoon bi gën maa xojaat tànc ma ci boppam bu baax a baax a baax a baax booba nag nee na moo gën a metti ñetteelu yoon bi ba metti lool gannaaw mu daan may soog a bàyyi daan ne ma jàngal daan ne ma iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka lakram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam daal koy indil aaya yooyu dégg nga muy juróomi aaya daal koy bàyyi nag sallallahu alayhi wa sallam tàmbali jugee fa nag ndeysaan jëm màkk xol bi di tëf-tëfi ndax lu mel ni mus koo gis ndeysaan ndax da koo bett lool lii rek doy na tegtal bokk na ci yi ñuy tegtaloo ne yonent la ndax nii mu ko bette woon nii ak tiitaan gi mu àndal mooy wane ne sax bàyyiwu ko woon xel wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitaabu illa rahmatan min rabbik waaw moo tax bi mu dikkee yarhamkallah dégg nga moo tax bi mu dikkee mu bett ko ba mu xaw a ànd ak tiitaange ju ëpp ji dégg nga wa hakada dañuy wax ne xikma bi tax ñu jox ko aaya yi comme ni ko Manaawi yi waxee boroom al ujaalatu saniya ci alfiyatu siira annabawiya alfiyatu al iraqi fi siira moom lay sharx moom al Manaawi da cay wax ne mooy xamal ko doomu aadama fi mu jaar waaw fàttali ko doomu aadama fi mu jaar xalaqal insaana min alaq ak it ne nit ku nekk dafa war a jàng doomu aadama bi mu juddoo ba ñëw ci àddina mbir muy def da ko war a teg ci ak xam loo tax ñu tàmbali ne ko iqra kon nit ki balaa muy sóobu ci dara na ca am xam-xam bu leer loo tax iqra lañ tàmbalee mooy liñ njëkk a wàcce ci alquran mooy liñ njëkk a wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan léegi mu daal di ñëw nag iraqi itam wax na ci alfiyaam bi ne li tax jibril doon ko xoj-xoj gu metti gi noonu mooy bëgg mu xaw a rax ci dundinu malaayika maanaam xaw a cuubu xaw a jaxasoo ak gën a jaxasoo ak malaayika yi ba miin ko ba nga xam ne bu wax yu gi di ñëwati dana ko mën a àttan loolu mooy xikma xoj googu ak tànc googu beneen xikma amaan na ci moo di ne alquran itam kadalika coono bu ci nit ki daj rek war na koo mën a nangu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga ko yoon wu njëkk yi nii la ci sonne waxtu wu daan wàcc ci moom lu ci ëpp itam daan diis gann waaw daan diis gann ci moom dégg nga loolu itam kadalika danañ ko bokk na ci xikma yi ñu ci mën a jànge ci xoj gii nii mooy ne alquran coono bu ci nit ki daj rek na xam ne jar na ko léegi bi mu dapee noonu daal di jugee foofu nag ci xunti ma daal di jëm màkk ba mu àggee naan sàng leen mel ne ab sedd da koo dugg ndeysaan bi mu ñëwee ñu daal koy sàng ko ba tiit gi xaw a dem mu daal di wax Xadija radiallahu anha ne ko man de wax dëgg yàlla man xawma lu ma dal nii rek xam naa ne musiba nar damaa dal de ndeysaan xaw a tiit daal daa ne ko man de wax dëgg yàlla damaa tiit ci sama bopp Xadija nag ndeysaan di soxna su mat sëkk soxna su baax
dëppoog ki Sëñ Tuubaa doon ñaan ci wa zawjatan saalihatan tu'iinu ala tuqaa wal birri yaa mu'iinu daan ne ko kalla wallahi laa yuxzika allahu abadan innaka la tasilu rahima wa taxmilu lkalla wa taqri dayfa wa taksibu lmaaduuma wa tu'iinu ala nawaibi lxaq daan ne ko waat naa ci yàlla yow yàlla du la gàccaal ndax yow jëf yu baax yi tax yàlla dimbale nit yëpp da nga koy def da nga jokk ak mbokk nit koo xamee ne ku diis ab jëflante la ku naqare jëflanteel yow da nga ko muñal ba mën a jëflanteeg moom yow ñëpp nga mën a jëflanteel daane ko yow da nga berndeel gan nit ku ñàkk ba amul dara da nga ko yaa koy jox ko fàggu yaa koy jox dara yaa koy dimbale mooy da nga dimbale way ñàkk yi te it nit ku am xew-xewu dëgg ñu war koo jàppale yow da nga ko jàppale kon jëf yu baax yëpp da nga ko jëf kon yow na nga xam ne yàlla du la gàccaal mukk daal koy defal daal dalal xelam bi mu noppee daal ne kon léegi nañ xool ku ñu ci ëpp xam-xam muy Waraqatu nu Nawfal nga xam ne moom doomi bàyyi Xadija la ay mbokk lañ daal mu Xadija dégg nga daal di ñëw daan ne ko kii kat sa doomi mbokk mi muy Muhammad dafa am lu mu gis dama bëgg mu nettali la ko nga xool ba xam yow noo ko gisee Waraqatu daan ne ko nettali ma li nga gis yonent bi saa xam nettali ko la mu gis lépp ca xunti ma fekk boobu Waraqatu mi ngi màggat ndeysaan fekk moom nag dafa nekkoon koo xamee ne dafa jàngoon injil ak tawret téere yooyu da koo jàngoon ba xam ci lu baree bari nga xam ne da ko daan bind di ko copier ci arab di ko bind ci arab ndeysaan bi ko yonent bi saa xam waxee xibaar bi ci la xam ne lii ak waxyu la xam ne jibril mi daan ñëw ci Muusa ak Isa moo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko aka neexoon ma am kàttan aka neexoon ma fekke ko aka neexoon mu fekk ma waaye sa woote bii aka neexoon mu fekk ma fi aka neexoon ma fekk bañ lay génne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon dañ may génne mu ne ko lii nga indi nii de kenn mos koo indi lu may ne def na ko noonoo waaw képp ku mas a indi lii nga indi moom faaw danañ ko noonu waaye nag bis bu ma ko fekkee moom man dinaa la dimbale bu baax a baax waaye Waraqatu Nawfal yàggaatu fa dafa daal di faatu waaw ginnaaw loolu nag sallallahu alayhi wa sallam toogaat ab diir wax yu gi mel ne lu dakk waaw am na ñu naan dakk na lu mat ay ñaari at ñett waaye nag liñ gën a jàpp li gën a yaru maanaam mooy ne matul loolu ay fan la rek waaye àggul ci nag ay ñaari at ak ñett waaw loolu moo gën a yanu maanaam wa haka kon noonu la wax yu gi tàmbalee waaw loolu tax mu ne wajaahu dikkal na ko jibril fii gaari xiraa ci xuntu ma nekk ca xiraa xuntu ma nekk foofu ci xiraa nga xam ne bërëb la bu ñu xam bu nekk Makka yal nañu yàlla defal tawfiq ñun ñëpp ñu dem fa ba ziyaare ko waaw ñaare ku dem Makka sax boo amee jot gi dana fa àgg ba ziyaare ko min baadi 40 aaman ci gannaaw ñeen fukki at xabaraa yoo xam ne wéy na gannaaw boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ñeen fukki at loolu mooy li wér ndax moo nekk ci saxiixul Buxaari ak Muslim waaw maanaam biñ ko yónni ci ñeen fukki atam lay toll waaw yeneen wax yi tes daanaka jot a jàpp ndax wax ji moo gën a siiw moo gën a wér moo nekk ci as saxiixayn fii yawmi lisnayni ci bisu altine la ndax loolu itam kadalika xadis bu wér bu nekk ci saxiixu Muslim da koy tegtale Abu Qataadata moo nettali ne dañoo laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ci lu jëm ci wàllu woor altine mu daan ne loolu bis la boo xam ne ci laa juddu daan ne te ci la njëkk a wàcce wax yu ci man ci la njëkk a wàcce alquran ci man mooy wane ne kon ci bisub altine la bi suuratul alaq dégg nga mu jox ko suuratul alaq maanaam njëlbéen ga rek ba ci allama al insaana ma lam ya'lam allama al insaana ma lam ya'lam sallallahu yontel xéwal alayhi ci moom allahu yàlla faaliqul falaq mi aji xar suba yàlla mi nga xamee ne mooy andi suba mooy dogal lépp mooy andi suba mooy andi ngoon mooy andi bëccëg mooy andi guddi yàlla moomu yàlla na yokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xéewal léegi nag gannaaw bi ñu andee lii ba noppi mu bëgg laa andil nag maratibul wax yi maanaam wax yu gi anam yi mu ko daan dikkale loolu wax naa léegi ne la Cheikh Mouhamadul Hasan wuld Ahmadul Xadim nga xam ne ci borom xam-xam Mauritanie yi la xafidahullah mi ngi dund yàlla na ko suñ borom gën a yokk ak wér te gën a
barkeel ab liggéeyam way na ko ci téeram boobu di bughyatul abraar nga xam ne suñ téere bii la ci sharx da caa wax ne maratibul waxyi li taaha albadu xaq ruya taji saadiqatun mithla alfalaq sumata ilqaa malakin fi ruuci walqalbu duna an yaraahu ruuci aw yatamathalu lahu karajuli muxaatiban lahu lada tamathuli xata yaci anhu fa kaana jabrail yaatihi fi surati dixyat aljamil ثم خطابه بصوت في مثل صلصلة الجرس وهو ذو ثقل فيتفصد جبينه عرق في يوم البرد به يشتد حق وتبرك الناقة بالجدالة إذ ذاك من ثقل ما يوحى له طورا لجبريل كما قد برأ باريه ذا أجنحة 600 كل يسد أفق السماء يرى يوحى إليه ما يشاء يوحي إليه ما يشاء رب الوراء أوائل البعثة بعد الفترة في الوحي كان ذا وعند السدرة ومن صفات الوحي ما أوحي من فوق السماء فرضا وغيره يعن وكان جبرائيل عند ذلك بصفة من صفة الملائك كذا بلا واسطة من ملكي كلامه منه إليه قد حكي وزيد أن كلمه الوهاب أيضا كفاحا لم يكن حجاب وزاد مع ما مر بعض القوم كلامه جل له في النوم وما من العلم له يلقيه جل حيث اجتهاده في الأحكام حصل وقد يجي جبريل للنبي كرجل لا دحية الكلبي على المواهب حكى الزرقاني ذاك فراجعه للاستيقان يعني ما شاء الله dafa matale lool dafa wax ne maratibul waxyi li taaha al badu xaq maanaam martabay waxyu gu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ak tàmbalim dëgg la ruya mooy ak gént taji saadiqatun mithlul falaq nga xam ne comme ni suba di xare gént gi noonu lay xare nga xam day xëy suba rek gis ko sumata ilqaa malakin fi ruuci mooy mel ne malaayika mi day jékki-jékki sànni xam-xam bi ci xolam ci xolub yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wal qalbi ak xol ba duna ay yaraahu ci loolu muy gis malaayika ma day mel ne malaayika ma da koy toqal ci xolam ruuci sàmmeef na ko maanaam sàmmeef na ko boole ko ci maratibul wax yi muy ñaar wala bokk mu daal di yor melokaanu góor goo xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam da koy xam di wax ak moom la da tamathuli ba nga xam ne li muy wax lépp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam da koy jàpp boobu nag bokk na ci gën a woyof ndax boobu day yore melokaanu doomu aadama melo boobu nag la ñu wax ne yonante bi jibril bu ci daan dikkal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam melaw daxyatul kalbi la daan yore daxyatul kalbi melowam la jibril daan yore bu daan ñëw ci anam googu boobu mooy ñetteel bi ñaareel bi mooy malaaka mi muy jibril di wax ak moom waaye nag ci kàddu goo xam day diis gann mel ne xoton comme keleng-keleng ak sonnerie ni muy keleng-kelengee comme lu yooyu ñu takkal fas yeeg yooyu ngir bëgg naan keleng-keleng ngir bëgg fas wi gaaw wala mbaam mi xam nga loolu dañ koo tere dañ koo sib waaye teewul moom lañ koy nuróoleel dinañ kàddu gu mel noonu la yor dégg nga neen nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boobu moo gën a diis ci moom dégg nga aïchatu radiallahu anha wax na ne am na boo xam ne wax gi da ko doon dikkale ci anam googu loolu daana ko dikkale ci anam googu lu bari nag léegi nee na bis bi dafa sedd guyu bëccëg bi dafa sedd guyu waaye ñu ngi gis jëbi di ñaq ndeysaan kon xam nga ne sallallahu alayhi wa sallam sonn na ci lool waaw nga xam ne jëbi daan ñaq ngir diisug li ñuy wax yu ci kawam loo tax suñ borom wax ne inna sanulqi alayka qawlan thaqila dégg nga xam ne loolu la wax ni daan ne suma xitaabuhu bi sawtin fii mathal salsalatil jarasi comme keleng-keleng yi sonnerie wa huwa du thiqal nee na boobu mooy bu diis bi fa yatafassadu jabinuhu araq nga xam ne jëwam bi day ñaq fii yawmin al bardu bihi yashtaddu xaq ci bis boo xam ne day sedd guyu nga xam ne boobu mooy ñeenteel bi wa tabruku naaqatu bil jadaala nga xam ne gileem gi sax day mujj góor ci suuf al jadaala mooy suuf idaaka min siqali ma yuxaala nee na loolu ngir diisug li ñuy wax yu ci moom la tawran li jibrayla kama qad baraa yaraahu baarihi daa ajnihatin 600 nee na léeg-léeg itam mu gis jibril ci ni ko yàlla binde
loolu nag ñaari yoon la am muy ca tàmbali gi yonent ga gannaaw fatratul wax yi mooy bi nga xam ne wax yi ki dafa arrêté bay tàmbaliwaat ci diggal ci boobu noonu ci la ko soog a gis waaw waaw boobu noonu mooy ñaareel bi mooy bu njëkk bi ci guddi rañaan bi itam gis na ko ci sidratul muntaha looloo tax mu ne nga xam ne boobu nee na mi ngi am juróom-benn téeméeri laaf moom jibril looloo tax mu ne tawaran léeg-léeg li jibril kama qad baraa baarihi comme ni ko aji bindam binde te mooy yàlla daa ajnihatin 600 muy boroom juróom-benn téeméeri laaf kullun yasuddu ufuqa samaa yi nga xam ne day sakk goxi asamaan si nga xam ne doo gis dara ci asamaan si ndax juróom-benn téeméeri laaf yu rëy juróom-benn téeméeri laaf yooyu wenn laaf ca ñoom wenn donq ca ñoom laa bëgg a wax ci la dëppee mboolem dëkki ni ci luut ya waaw benn donq ci ñoom nga xam ne jibril kon sëñ bi doy na waar waaw ni ko yàlla bind dëgg lu ko gën a rëy kéemtaan la waaw tax mu ne awaa'il al bi'thati ba'da al fatrati fi l waxyi kaana daa wa inda sidrati waaw loolu la wax noonu ñaari yoon la masa am loolu muy juróom wa min sifaati l waxyi ma uxiya min fawqi sama fardan wa gayruhu yain ñu ne bokk na ci meloy waxyu gi ci maraatibul waxyi bokk na ci loo xam ne dañ koy xamal maanaam ñu wax xamal ko ca kaw asamaan farataal ko ci moom dégg nga waaw muy jihaad ak yu mel noonu ak gàddaay gi yooyu yëpp dañuy wax ne ñi ngi ko farataale ci moom ca guddi gi rañaan gi boobu mooy juróom-benneel bi wa kaana jabrailu inda dalik bi sifatin min sifati almalaik nga xam ne boobu jibril day yore melokaanu ab malaika waaye bokkut ak melokaanu ni ko yàlla binde dëgg boobu mooy juróom-benneel bi kada bila wasitatin min malaki kalaamuhu minhu ilayhi qad xuki nee na bokk na ci itam xeeti wax yu suñ borom di wax ak moom ci lul malaaka di dox seen diggante nga xam day dégg waxi suñ borom direct waaw boobu mooy juróom-ñaareel bi ci lul malaaka di dox seen diggante waaye day dégg waxi suñ borom ci lul nag mu koy gis waaye nag yokkees na ci juróom-ñetteel bi mooy muy dégg waxam di gis di ko gis nga xam day boole dégg wax ji ak gis jëmm ji subhanahu wa taala waaw loo tax mu ne wasiila doolu def na an boobu kallamahu wax naa ak moom sallallahu alayhi wa sallam alwahaabu xéewalaa kon bi tamoo yàlla dégg nga xam ne du yem ci kii bi aydan ba tey kifaaxan ay mushahadatan maa nga xam ñu jàkkaarloo lam yakun xijaabu amul kiiraay bu dox digganteem ak moom muy wax ak moom muy dégg wax ji ba noppi di ko gis loolu nag dañuy wax ne boole dégg wax ji ba noppi di gis jëmm ji loolu benn yoon la sax muy ci laylatul isra waaye wuute am na ci nag am na ñoo xam nanguwuñ ko waaye li gën a wér mooy kay laylatul isra gis na ko jaxaran dégg nga te loolu dana ko waxaat ci kanam incha allah loo tax borom idaatu du junna maqar yi wax na ne wa qad raa xayrul wara dayaana laylata lil israa bihi iyaana yonent bi sallam gis na yàlla guddi gi mu rañaane iyaanan waaw moom mii dana ko waxaat ci kanam ci fi muy tuddee mucjisa yi incha allahu taala wax dëgg yàlla jumhuru ahli sunna dañ koo saxal loo tax gis nga borom asalul masalik wax ne qad xussa bi ruyati wal miraaji waaw qad xussa bi ruyati wal miraaji bokk na si ay jagle mooy mu gis yàlla léegi nag mu boole gis ko ba noppi di dégg wax ji loolu moom benn yoon boobu la am ci laylatul isra waaye wuute am na ci amma dégg wax ji noonu rek ci lu dul muy gis jëmm ji loolu moom bari na te loolu itam dëppoo nañ ci moom mooy juróom-ñaareelu martaba bi bu juróom-ñaareelu xeet bi nee na am nañu ci yokk suñ borom di wax ak moom ci ay nelaw wa zaada ma marra baadu alqawmi kalaamahu jalla lahu fi nawmi mooy suñ borom di wax ak moom ci ay nelaw waaw loolu itam nga xam ne day wax naan gént naa sama borom mu ne ma nangam wa ma min al ilmi lahu yulqihi jal xaytu ijtihaaduhu fi l axkaami xasal fukkeel bi mooy xam-xam yi suñ borom di bëppal ci ay xolam direct ci lu dul mu koy jaarale ci malaaka ba sotti ko ci xolam xam nga boobu waxoon naa ko moom mooy al ilqaau l malaki fi rawi
fi ruuci fi ilqaa'ul malaki fi ruuci laa bëgg a wax loolu waxoon naa ko léegi nag bii nag mooy du jaare ci malaayika suñ borom moo koy sotti ci xolam direct waaw buy def ittihaad wala yu mel noonu suñ borom sotti ko ci xolam mu daal di dëppook sawaab loolu itam kazalik mooy fukkeelu martaba bi ak muy fukkeelu martaba bi fukkeel bi ak benn mooy jibril ñëw ci melokaanu góor gu bokk rek daxyatul kalbi looloo tax mu ne waqad yaji jibrilu linnabiyi ka rajulin laa daxyatal kalbi yi lu mel ne ci xadiisu Umar boobu fi muy leerale iman ak islam ak ihsaan nga xam ne waajoo xam ne dafa ñëw sol yére yu weex tàll ba noppi jeexiti tukki nekkul ci moom te kenn ci ñun xamu ko mooy xadis bu siiw boobu rek fi muy leerale iman ak islam ak ihsaan ñu koy wax xadisu jibril foofu noonu fi mu ne yorul melokaanu daxyatul kalbi waaw melokaanu waay la joo xam ne xamuñ ko kenn ci ñoom xamu ko waaw ñu ne teqantal yii daal Zarqaani moo ko andi ci mawaahibu laduniya bu Qastallaani daf moo def al mawaahibu laduniya léegi nag Zarqaani sharxu ko dégg nga nee na ci fi mu koy sharxoo ci la leerale lii ma wax nii falaa jaxu lil istiqaani nee na boo bëggee lu gën a wóor na nga delluwaat ci sharxul mawaahib bu Zarqaani nee na danga ca fekk lii ma la wax